asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateur mbokki téléspectatrices yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara di leen bëggee am mbégte lool nag ñëwaat ak yéen ci reportage yi nii def ci màggalu Kazu Rajab gi màggal gi nag ñu ko xam ko ci màggal Cheikh Mouhamadine Fadal Mbacké radiyallahu taala anhu mu doon màggal goo xamante ni màggal gu am solo la gis ngeen ko ci suba ba léegi nit ñi ngi jóge fu nekk ci àdduna bi di ñëw ngir célébrer li nga xamante ni moom mooy bis bu tedd bi waaye nag tey ñu ñëw fii ci kër Serigne Fallou ibnu Serigne Ateex ibnu Cheikh Mouhamadine Fadal Mbacké moom tey mu fiy def liggéey bu am solo ànd koog mbokki taalibe yëpp buñ ci limee ku mel ni Serigne Cheikh Ndiaye Baye Fall ngaa bu moom yaakaar naa ne dana mën a yóbbaale ñëpp waaye tamit ñi ngi taxaw kenn koo xamante ni suñuy jëwriñ la muy Serigne Mor Fall Serigne Mor Fall nag daaw daje woon nañ ci màggal ga alhamdulilah dajewaat nañ fi ak jëwriñ yu baax yi nga xamante ni ñi ngi toog xam naa ñoom ñëpp dina leen ziar incha allah rabbi sëñ bi ñu ngi lay ziar ba waaw ñu ngi leen di fay bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko fii ci kër sëñ Ateex moom suñu Fallou fekk fi sëñ Fallou moom suñu Ateex nga xam ne tey jii moom la suñu borom dogal mu nekk ci bopp kër gi te doon koo xamante ne bii wax fa dëgg yàlla am liñ ko doon xaare gis nañ ko ba gis loo xamante ne daal kawe na suñu njortu ci moom. macha allah mu doon loo xamante ni itam lu am solo yéen ngeen di jógee fu fasantikoo ci réew mi di fi màggal si. loolu lan moo ko waral ndax ci moom ngeen ko commencé wala ci waajuram bu sell bi ngeen commencé woon. waaw man maa ngi bàyyi ko Mbuur ñëw màggal si ci waajuram nag la ñu daan tàmbalee di màggal si Kazu Rajab muy Serigne Ateex ndax Serigne Ateex nekk na koo xamante ne bii fépp fu taalibe mas a nekk rek mën nañu wax ne. loo sori ak loo ruqee ak yaa xam nga bari le yaa xam nga néew le fekk na la fa fekkaat la fa ba taxawal fa loo xamante ne bii tey jii maanaam mën nañu wax ne moo jëmal kër gi ba tax na liggéey la boo xamante ne bii suñu Ateex moom fu mu waroon a teg tànkam rek teg na ko fa tàmbali liggéey bi sos liggéey bi ci wàllu kër gi ba mu egsi fii mu egsi tey jii sëñ Fallou mii nga xamante ne moo toog tey moom itam fam papaam teggee woon tànkam foofu la tegewaat tànkam moom it wax fa dëgg yàlla am tey suba ba léegi maa ngi koy waxtaan ak léegi Bekaay moom it ci mbokki taalibe bi la bokk mi ngi jóge Dakar ma di ko wax ne ko man de li ma gën a jaaxal ci sëriñ bi mooy ñi fi ñëw ñëpp ay jeunes lañ comme moom ay xale lañu te gis nañ ne xale yi tege nañ ci yoon boo xamante ne ñun yàgg nañ ci kër gi ndax yaa ngi dégg léegi sëriñ bi di ko wax xam nañu itam kër gi fekkee nañ fi lu bari itam jàpp nañ ne mën nañu wax ne ba ñuy door ba nëgë ne ñun ak ñun la woon ba fii ñu toog te nii ci jotaay bi boole mag ñi nga fi gis nii ñëpp ñoo suñu Ateex ñoo àndoon liggéey bi ànd koog sëñ Fallou mii sëñ Fallou nag damay faral di wax ne mën nañu wax ne day ay wayjur la ñuy def waaye mën nañu wax ne daanaka dañu maa xaw a maasee moom tuuti ci jamono ndax jamono yi nga xamante ne bi yéen ñi ngi ci ànd ak waajuram boobu itam mu ngi nekk tout tànk waaye boobu itam yàlla dimbali na ko am na xel mi ngi xalaat tey jàpp fàttewul dara kon nag mën naa ñu wax ne ñun ñëpp ñoo bokk même génération lañ ko mën a compter mënuñ ko compter mukk di ko disqualifier pour ne doom la wala gone la ndax fekke na lu bari te léeg-léeg dañuy waxtaan mu dugg ci loo xamante ne sax man fàtte woon naa ko te fekk na moom maanaam moom fàttewu ko muy ci bi ñu nekkee Njaareem bi ñu nekkee Dakar muy bi ñu taxaw ak ni ñu taxaw woon ak sëriñ bi yëpp daf ci développé yoo xamante ne sax ñun lañ ko fàtte woon waaye moom da lay fàttali kon moom itam kon ku yàlla dimbali la bàyyi ko ak xelam te yàlla na ko yàlla yàgg bàyyi ak xelam ba xel moom mu yore mu continuer ko ànd ak liggéey bii nga xamante ne bii ak waa daara ji ak taalibe yi ak tout le Sénégal maanaam ñëpp jàpp na leen te xam naa ne ñoom it jàpp nañ ko kon nag yàlla na ko yàlla may kattan daal. incha allah voilà donc léegi nag ñu ngi comme ni nga ko waxee nii moom sëñ Fallou mu doon tamit ñun suñu dëkkandoo doon aussi suñu sëriñ mais tamit ci zahir mën nañ ne aussi ndaw la wax dëgg yàlla mu yor aussi tamit ndono loo xamante ni ndono sëñ Ateex donc nan nga ñu mën a jàngatalee moom bi nga xamante ni yor na ndono léeg-léeg ñuy ñaan mu yàgg loolu nag incha allah rabbi nan nga du mën a jàngatee taxawaay moom. waaw taxawaayam ñun amuñ ci am tiit ndax mën nañu wax ne ki ko formé muy Serigne Ateex lu bari am na ci luñ fekke am ci loo xam ne fekk am lu ñu yëg am loo xam ne itam yëguñu ko waaye ci liñ ci mën a yëg xam nañ ne bi mu koy jaarale fi mu koy jaarale lépp ci suñ kanam la ci saayir ci liñ ci mën a xam
leneen la ca des nag ñoom la woon ndax te jaar na ci loxo yoo xamante ne sëriñ bi jaarale ko ci mooy ci loxoy sëriñ Saaliw ba mu ko fay yóbboo la taxoon mu yóbbu ko faak yëpp da ci daan waxtaan ak ñenn ñi am ci yim ci daan waxtaan am na ci yoo xam ne xam naa ne du ci waxtaan waaye fa mu ko jaarale ba tax tey jii mu nekk ndaw ñëw mën a téye li nga xamante ne bii mooy kër gi ak ndono li ak nii mu ko téyee du caaxaan de doonu loo xamante ne lu ñu faraatu la daf ko liggéey moom mii waaw daf ko liggéey liggéey na ko ci waajuram liggéey na ko ci kër Serigne Saliou ndax ba mu fa Serigne Atex di yóbbu ko fa pour rek ne naa ko fa yóbbu pour mu neefa dafa am lu taxoon mu yóbbu ko fa te loola sasoo wa bay na ko matal na ko sëkk ba ni mu dil siwaate ci loxo yi Serigne Atex kon nag jàpp nañ ne ndono li moom amuñ ci menn tiit ñun ñii ñëpp ñooy magi kër gi ñu ngi nii toog amu ci kenn koo xamante ne da nga toog bàyyee ko xel nii toog di ko may bët mbaa nga di ko déglu téléphone ba mu dérapé ci dara loo xamante ne bii loo koy jooyantee wala loo koy jubbantee doo ko dégg te itam wax dëgg yàlla am day dem ba mu yàgg sax muy génne yoo xamante ne yow sax sa xel eggu ci woon kon nag sant nañ ko bu baax voilà xam naa dernière question ndax daayira yi ñi ngi ñëw aussi ñoom tamit war a ziare fàttali yéen a ngi déglu seen rajo Zik FM Mbacké 93.8 waaye di stop seen chaîne bi di Jàngat TV en direct fii ci kër Serigne Fallou Atex màggal Kazu Rajab édition 2026 sëñ bi ñu bëggoon a xam ne kon màggal gi naka lañ ko defee fii ci kër gi maanaam ci suba ba léegi ci lañ la nekkoon. waaw ci suba ba léegi moom xam naa ne niñ koy defee moom kër gi fa Serigne Atex daan teg tànkam rek foofa la ko teg mooy bernde yi jàngam xasida yi xawtu sa ngeen fekk fi kuréel gi doon jàng ñu doon jàng léegi ak alquran lañ jiital comme niñ ko baaxoo defee duñ def lenn loo xamante ne lu jiital alquran noonu la ko Serigne Atex daan defee te it jàpp nañ ne itam noonu la ko Serigne Fallou Mbacké mi tax mi borom bés bi noonu la ko daan defee moom itam foofu dong la ko def ndax kenn doo nga dox diggante ak Serigne Fallou mooy Serigne Atex te Serigne Atex mi dox sa diggante ak Serigne Fallou ku ne xam ne Serigne Fallou mu sotti la ku ne gis na ne Alaaji Baara mi fi mujjoon nekk xalifa kër Serigne Fallou nekk fi xalifa général Mouride bi mu koy seedeel ne maanaam ku gisul woon Serigne Fallou boo gisee Serigne Atex gis nga Serigne Fallou vidéo yi mi ngi circulé ku dugg ci Google yi da nga ko gis ba nëgë ni ku def recherche da nga ko gis Alaaji Baara taxaw na ko fekk na ko xel ko seedeel ko loolu tan loolu ba mu koy wax nee na ku ne xam na ne man doo wax bakkan tey kenn taxul mooy wax yàlla tax muy wax kon loolu ba mu ko koy seedeel am Serigne Fallou la kon mën nañu wax ne Serigne Atex mooy Serigne Fallou Serigne Fallou mii mooy Serigne Atex kon kër gi lépp Serigne Fallou la amuñ ci sikk sax sàkk ak ñun amuñu sikk ci ne ñun Serigne Fallou dañoo jege ba nga xamante ne sax mënoo maanaam da ngay rusa taxaw di ñaan wala ngay am ay comme ni nit ñiy def pour nga ne da ngay jaaxle dara di woo Serigne Fallou ñun waa ku bokk ci kër Serigne Atex da ngay dem ba da nga koy xaw a jombale sa bopp da ngay am kerse bi parce que loolu koy jaral waaw loolu koy jaral ak bët yi la nit ñi xool ngay taxaw di jooy Serigne Fallou ñun waa kër Serigne Atex moom jomb na yooyu. Serigne Khadim Touré donc yaa ngi tey fii ci kër Serigne Fallou Atex ñuy célébrer li nga xam ne mooy màggalu Kazu Rajab édition 2026 yan yëg-yëg nga am ak lan nga ci sànni comme kàddu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziare di leen dalal ak jàmm yëg-yëg biñ ci am moom kawe na suñu njort mooy fii mi ne ba yàlla suñu borom dogalee ci Serigne Atex li mu dogal fan yu jëkk yooyu doonoon loo xam ne lu diis la ci ñun ñu taqoo ci ñun ak wéetaay waaye yëg-yëg bi nga ma laaj mooy tey li ma yëgal sama bopp daa mel ni Serigne Atex génnul saal bi waaw daa mel ni génnul saal bi ndax nii ma nekkee fi wetam tey noonu laa ko daan defee ci wetam waaye bépp message boo xam ne bu Serigne bi daan joxe la ak ni népp nu mu doon dundee ak màggal gi ci diggante mag dongo yi gis naa ne Serigne bi loolu amul dara loo xam ne lu ci banque la xanaa yokk na ci sax loo xam ne néewoon na ma gis Serigne bi di ko def mooy gis naa tey mu sol aw dàllam ànd ak mbooloom ànd ak kilifa yii nga xamante ne ay wëllëreem la nga xam ne ci loxol Serigne Saliou la seen coloré fasoo woon dugg ak ñoom ci dal yi di wër gan ñi benn par benn dem na ba ci biir wàññi kenn ku ci nekk mu nemmeeku la ci bërëb yi nga xamante ne fa nga nekk loolu lu kawe njortal la wax dëgg yàlla loolu lu sedd xol la loolu gis nañ ko ci avancement ci biir liggéey bi waaw xol sedd na ci bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla njàngum alxuraan mi comme ni ko sëñ bi waxee léegi mat na lool njàngum xasida mi mat na teraanga ji yaatu na fu ne ci àdduna wër naa fa waaye
tiraanga yi ma gis tey ci biir kër gi moom néew na ma gis ko ak moom waaw ba ma kon daal li waa Touba Njaareem di seere ci moom oyof gi ak ëmbal gi ak aussi tamit loolu toujours da nga koy gis ci moom sëñ Fallou waaw loolu moom ñëpp xam nañ ko waaw loolu moom ñëpp xam nañ ko waaw fii rek daayira dajee nañu toogee nañ fi léegi kenn yëkkati turu yàlla bi mu noppee la mu ko tontu mooy fii ma toog de xawtul ma wàcc fi ci suuf te toogaay bii ma toog de du loo xam ne lu may xaccu la du loo xam ne lu may damoo la waaye bu ma soññee nit doon ab taalibe ndax nit rek laa loolu kon firndeel na toog yëg oyof googu ngay wax ci moom loolu moom lay dund loolu rek lay dund waaw nit ku woyof la ku laa biir waaw ku yaatu koo xam ne ku bëgg nit ñi la waaw ni mu def boppam rek li def doomu aadama yëpp waaw loolu moo di li wér waaw ñu ngi leen di delloo siyaar te di leen masawu coono yi tey bokk ak yéen xéewal geeg màggal gi ak lépp di leen dalal rek waaw voilà donc dañu bëggoon a xam tey màggal gi édition 2026 muy Kazu Rajab ngeen koy dégg fexe fii kër sëñ Fallou Atex yan yëg-yëg ak tamit yan témoignage ngay indi ci jëmm ju tedd ji waaw yëg-yëg yi de moom xanaa yëg sëriñ bi rek muy kin fi daa nekkal mu mel ni tey jëmmam tuxu na nekkatu fi waaye jëmm ji képp a fi wuute lépp rek lim wax sëriñ bi dafa sosoon ay mbir mel ni dafa def ay tomb yooyu mu defoon nag tey Cheikh Modou Fadal mii toog tey toogaayam tomb yooyu lay da koy jël par benn tomb di ko doxal noonu la mbir mi demee ndax témoin bi ma ci def dana gàtt waaye bu dëgg wér la doon ndax lépp sama kanam la moom bi yàlla dogalee mu ñëw jamono mu tudde ko Cheikh Modou Fadal da ko téel boppam ba mu xaw a dëgër mu jox ko ab nijaayam mu yor ko di ko yor ba alxuraanam sori mu jël ko am feneen fu mu ko yóbbu ba alxuraanam noppi mu des ak tarix ya akub tërbiya sëñ Fallou mii li tax toogaayam bii lu muy tari la da koy tari ndax tubaarkaal la fi ñu ko war a jaarale foofu laay tënkal jaar na yëkkati nañ ko moom teg ko ci loxo sëñ Mourtala mu sëñ Touba sëñ Atex téye na ci loxo moom dénk ko sëñ Mourtala mu sëñ Touba ne ko nag ay yéreem ak lépp mën ngaa dem ak moom sëñ Mourtala yendoog moom ba ngoon mu yëkkatewaat ko dénkaat ko sëñ Atex ne ko téel ma ko te laajaatu ko mu dellu ko yëkkatewaat tegaat ko ci loxoy Cheikh Saliou Mbacké muy moom Cheikh Khadim sëñ Saliou teg ko ci peggam de da ko yóbbu xel koom maanaam muy def mu fay def ca na ñu sant Ndiaye ak ñu sant Diop ak ñu sant Saar ak ñu sant nee nan noonu def mu di ko fa def moom mii ba yàlla dogal mu noppee fa sëriñ bi gërëm ko yëkkati waat delloowaat ko sëriñ Atex téexaat ko ci dundam gu mujj kon lii ma def da koy tari yi moom nañ ko ñëpp ñaanal rek waaye xel daal na ci daal di ko ni ko jëwri di waxee kon daal liñ naan laaxaaroo nii rek la mën a mel macha allah nii rek la mën a mel waaw nii ngeen sàkk ñu koy ñaanal nag ndax li jafe woon ak noonu li jafe woon ci noonu noonu dema dem sëñ Atex dafa dem ba àgg foo xam ne ak wéram mayetu ko lu bare sëñ Atex lu gàtt tëju na ñaar fukki at waaw ñaar fukki at yoo xam ne jaxasowut ak jamono léegi nag bi loolu jàllee nag tey jii nag foofee mu yemoon nag Cheikh Modou Fall mi ngi koy àggale. Allahu akbar macha allah. waaw jaajëf fàttali ñu tur bi. Alaaji Fallou Diop. Touba Ndindi waaw Alaaji Fallou Diop kon mi ngi doon Touba Ndindi kontaan nañ lool macha allah. ñoo gën a kontaan kon nag noo ngi leen di ñaanal ci taxawaay bi rajo bi ak site bi gën a yaatu ngeen gën am barke te lépp lu Serigne Fallou di séddale nag yàlla bu leen ci kenn ku wax Cheikh Amadou Khadim Khadim jërëjëf sëñ Cheikh ñu nuyu la baax a baax Zik FM Mbacké ak tamit li nga xam ne mooy Jàngat TV bisu tey bi tey yan yëg-yëg ngay am ak aussi yan témoignage nga ñu indil ci jëmm ju tedd ji di sëñ Fallou Atex. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit bokki taalibe yi noo ngi leen nuyu bu baax leen ziyaara di yëkkati kàddu yi nag lépp di ndigal rek jàmmee ko ci Serigne Fallou mu sëñ Atex waaw alxuraan def ni ma shahidna illa bi ma alim na nit ki booy seere da ngay seere loo xam sëriñ bi nag yomb naa seere ndax nit koo nekkal benn barab lu xaw a jege ñaar fukki at di fa wut yàlla xaj na mën ngaa wax ci moom suñu magi taalibe yi fi ñu daanelee rek lañ yëkkatee wax nañ ci diggante sëriñ Atex mi nga xam ne mooy kilifaam fi mu ko jaarale ba ni mu tàbbee ci loxoy sëriñ Saliou waaye njëlbeenug joxe ga mooy sëriñ Mourtada la ñu ko joxoon sëriñ Mourtada nee nañ mu delloowaat ko waajuram demaat ab diir waajur wi jëlaat ko jox ko sëriñ Saliou mu ñëw Xelkom fa la nu fekk nu bokk fa nekkan moom
Xelkom yi sax dafa mujj waaye ndookaa la ñu njëkkee ci daaru Serigne Saliou di ngeen ay got ak ndooka ak lagan ak yooyu foofu la njëkkee ci tarbiya ak yorga li ñuy wax rek moom li may wax dama naan lu mbooloo bari waru koo mën a jaaxal ndax mbooloo mi nga xam ne ñoo daan sos yi Serigne Saliou ku fa yaroo màggee fa gimmee fa ba dellu say waajur yor mbooloo waru laa mën a jaaxal te nekk na fa doon fa tut tànk ñu di ko yor ba mu yëkkati doon magum jëm mujj ñu jox ko mbooloo mu leen yar di jàngale di yare doon jëwrin ñu di ko jiite ba yàgg mujj ñu fal ko jëwrin mu doon jëwrin di jiite bon lii ko dab si laaxar wax xaj na day melokaanu àdduna rek nga xam ne kenn ku ci nekk fu sa waajur jugee daañ la yëkkati fa nga xam ne fa la daan toog ñu toogal la fa waaye li wér te wóor mooy du loo xam ne da koy jàngant wala mu kii lu mokk la war koo mën a tari kon amuñu ci benn sikki amuñu benn sàkk fu doomi soxna di jaar na fa moo xam ci tumuranke ci métit ci fitna ci xiif ci mar ci tawte lu man di doon rek fuñ naan nit ku baax jaar na fa ba la koy dikkal dikk ko fu ko raw jaar na fa ndax daara Serigne Saliou fi mu neexee mooy Xelkom bi ñëpp ne Xelkom am na rek ci la daara Serigne Saliou neex waaye ko xam cosaan wala njëlbeeni daara Serigne Saliou muy daara yu njëkkee ay lagan got ñaaru ñibi ngel ay ndookaa njurul yooye daara ko fay njëlbeenoo xam nga ni metti woon na ay jamono ku ca gimmee nag dund ca loola bay Xelkom ji ñëw Xelkom moom bi ñun biñ dajeek moom bi ñëwee dañoo mel ni ku nekk àjjana waaw Xelkom mooy sunu àjjana ñun ñi nga xam ne ñoo keppaaroo ci sëriñ ba Xelkom moom bi mu ñëwee dañoo mel ni ku nekk àjjana moom dafa mujj neex lool ndax daara boo demee ba di lekk ceeb di lekk ndawal di naan galaas di jaar ci tëli di tukki di dem ak a dikk di dugg ci oto loolu mujj nañ ñu daanaka amatu jaar ndax yooyu ma la limal yëpp bi ñuy nekk diggante got ak ndook ak njurul amu fa woon ayu bis gu jot benn yoon lañ ci daan lekk ceeb waaw ayu bis juróom-ñetti fan yu ne benn yoon lañ ci daan lekk ceeb lool nag ku ko dund ba lii dab la xarwa mënta doon kéemaan ci moom kon kilifa la goo xam ne wax dëgg yàlla fii mu toog jataayam bii lu mu mérito la ñoo ngi koy ñaanal suñu borom mu yàgg lool ñëpp commencé ko fekk ñun nag matuñu moom seere ndax dañ ko jege ba mëpp nit koo xam ne daa nga bokk ak moom benn lal di tëdd di bokk di nekk àll di xiif ak moom di mbar leen lu ne ngeen koy dund ba fi mu ne nii dañ naan bu fekkonte ne affaire dañ naan la yow mëtoo ci moom seere ndax lu ñu wax lu ne dañ naan da koo jege wala da koo bëgg waaye nag li ma wax rek ba ma cheikh naa nit duñ seere lu ñu xamul lii ñu koy wax moom mi koy dégg xam na ni loolu moo am kon gannaaw yàlla daal ñoo ngi koy ndokkeel ci bis bi di ko ci ñaanal xam ne da ciy borom ñaari cër kuy sama am sëñ Fallou ku la yar sëñ Saliou loolu bu doyutub cër xaw ma lu koy doy waaw kon ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm ñoo ngi ñaan sëñ Cheikh Sarr xombal léegi rek li tax ngay xam ne àdduna dafa wusaan léegi bi ñuy ñëw bi ñu àndandoo di wër barab yi comme ni ko sëriñ bi waxee nga xam ne fenn fu ci nekk dafay dugg ci ak woyofam mënoon naa toog mbooloo mi ñëpp di ko fekk si waaye ci woyofam ak yaatal ak bëgg mbooloo mi ko topp bég day tax mu solu daalam fenn fu ne mu dem dugg fa léegi dañoo dem ba ci benn barab boo xam ne mbooloo mu dafa bari lool ñu demaat ba ak dëpp ñu woowaat ko mu demaat duggaat ci barab boo xam ne lañ fa fekk daanaka bu yeboo ma ne matul juróomi nit waaw ma ne ko lii daal suñu daa doon wax naan rubba rajulun xiimatan ka alfi wa rubba alfin xiimat ko ëf mu ne léeg-léeg daa nga gis ñoo xam ne maanaam junni dana leen gënal kenn waaye am na yoo xam ne léeg-léeg kenn dina leen gënal junni xoolal fa mu jugee na fa mbooloo ma baree waaye bañ ko woowaatee am foo xam ne la fa nekk mutul fukki nit waaye temps ba mu def fee ak yitte ji ak yu mu leen jox ba mu ñëwee feef loola ko jox waaw ma gis ci loolu xam ni kii àdduna bu fekkoonte ne kuy wër àdduna la am na barab yooyu wala kii yooyu boo ko ci wooyee doo ko ci gis beneen bet ñuy ñëw mu ne ma sëñ Cheikh mu ne ma xëy dañ daan def bu màggal Tuubaa masaa ñëw te suñu naan ñëpp kenn ku ci nekk sa waajur mbooloo topp ci gannaaw waaye bi si màggal yii moom daaw toog ci kër waajuram man daaw ma toog sama kër waajur dañuy àndandoo di wër ci biir dëkk bi Touba dañuy wër di wër ba màggal jeex ñu àndandoo dem ñibbisiwaat mu ne ma sawaay yaa ngi fàttali ko suñ màggal yañ daa màggal ma ne ko te ñu daan àndandoo di wër ba màggal gi jeex ñu ñibbi te kenn ku ci nekk sa kër bàyyi mbooloo nga fa moo xam ne sëñ bi kenn ma ne ko mu ne ma nag lañ mënoon fi mu ne mënatuñ ko fi mu ne màggal wala kii boobu ne sa kër mënatu koo génn dem fenn waaw mu daan ma lool nag fi mu ne daanaka moom la ñu sëriñ bi daan ci saa su ne daan góorgóor leen ci tarbiya ak toppee ndax lu mu yàgg-yàgg àdduna dana dem ba mbooloo topp
topp seen gannaaw loola nag mooy lii kon ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm ñoo ngi ñaan di gàttal kàddu yi foofa lu ci jublu ne ci moom la ndax moo ñu lay wax lu ci dëng rek ci ñun la wa shahida asalaamaaleykum wa rahmatullah kon sëñ Moustapha Diop Al Moukhtar moom moo ñu nekkal ci wàllu régie bi ci wàllu technique bi ñu ngi koy ziare baax di ziare tam suñu assistant ki nga xamante ni moom mooy Serigne Modou Sène waaye di ziare baax téléspectateurs yëpp yi nga xam ne ñu topp ci màggalu Kazu Rajab édition 2026 di leen jox dox daje xam naa ci kanam rek ci yeneen reportage incha allah rabbi mu doonoon Oustaz Juma Ndiaye fii ci kër Serigne Fallou Atex ànd ak Serigne Moustapha Diop Al Moukhtar mbokk yi jërë ngeen jëf ba ci kanam incha allah rabbi barakallahu fikum